waxi sëriñ bi ci ku bëgg a gudd fan. sëriñ bi nee na ku bëgg a gudd fan loo am danga koy bokk ak waa àdduna tey ñaanal waa barsaq. ba tey waxtaan bam tuddoon ca gannaaw bañ koy wax dama ragal gàtt fan mu ne dangay moytoo tooñ sa boroom ak sa moroom. sëriñ Tuuba ak pajum wolof. sëriñ bi daana baxal bisaab di ko naan waaye dala tàngal ndox ma bam tàng mu def ca basaab ba ub ko lu yàgg bam sedd. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na mbër béef mbër mu bóof la. sëriñ bi nee na ndaxam ñaari raay yi ñoo gën nuun gi jar ak poobar ñoo gën kaani. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na li ma xam ci xorom polle bu ma ko teeloon a xam sama benn bëñ du dem. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na sexaw mën naa faj lu dul tawati faatu waaye buñ ko wóoyewul weneen tur. waxi sëriñ bi ci kafe ak ataaya. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na kafe ku ci naan ab kaas am nga tuyaabay tubaab yépp buñ jaamu woon yàlla. bu dee ataaya angale yépp buñ jaamu woon yàlla. loolu sëriñ Saalixu Mbakke radiyallahu anhu moo ko nettali sëriñ Alaaji Mbakke. sëriñ bi nee na téere xasida ak téere kafe ak téere ak yére ataaya. téere xasida ak yére kafe ak yére ataaya ku ko am di ko jëfandikoo ñu lay fay. ba tey boo ko joxee ku koy jëfandikoo ñu lay bindal ñu la ko fay. ba tey boo ko dencee ñu lay bindal tuyaaba. sëriñ bi daana tàngal kafe ci loxol boppam mën nañu ne sax daawu ko deflu. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ngeen fonk ngunu ak gët. sëriñ bi bañ ko laajee xar ak bëy lu ci gën mu ne lépp baax na loo ci mën a tëye ba du yàq loo ci mënta tëye nag waccal. mas nañoo laaj sëriñ bi mbirum rëbb mu ne bu dee rëbb ngir dunde lu dagan la bu dee rëbb ngir fo luñ sib la. waxi sëriñ bi radiyallahu anhu ci teel a yewu. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na ñett ñii suuf attanu leen ku rey nit kuy nelaw waxtu fajar ak ndox mi bawoo ci cangum ku njaaloo ba noppi. sëriñ bi radiyallahu anhu mas nay wax naar bu tudd Abdullahi ne ko yaa Abdullahi xiyaamu layli daabu saalihin mu ne ko maali wali xiyaami layli. sëriñ bi ne ko yaa Abdullahi kun Abdullahi mu ne cell. sëriñ bi ko neel kuntuhu mu ne kuntuhu. sëriñ bi ne ko wa fii kuntuhu xulfu antama. sëriñ bi radiyallahu anhu waxi sëriñ bi ci fitnay jigéen. mas naa am jigéen gu ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ku tudd soxna Xujja Jóob bokk ci waa kokki. bi mu dikkee ne sëriñ bi dama dégg ñu ne sawara boroom musóor a fa ëpp may laaj ndax boroom laafa dafa amul. sëriñ bi ne ko axakay boroomi laafaa nga fa sax waaye boroom laafa mu fa nekk boroomu musóor a ko fa yóbbu. waxi sëriñ bi ci ngërëmul boroom kër. am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko sama soxna daa faatu ma bëggoon nga ñaanal ko xam naa sax dana am lu baax ndax gërëm naa ko. sëriñ bi ne ko yow ana ku la gërëm mu ne cell. sëriñ bi ne ko loolu buñ koy waxee boroom kër bu am ngërëmul sunu boroom lañ ci jublu wala mu am ngërëmal waaju baax.